ñu def 450 grammes de farine mes amours. ayca ñu dem 450 grammes de farine. 250 millilitres d'eau. defar tata pata pizza tey pizza la ñuy defar A à Z. ayca cuillère à soupe de levure boulangère mais gis nga rasé yéen a ngi gis. ayca ñu daal di ciy sotti donc comme gis nga ci digg bi nii fi ma def levure boulangère bi fa laay ñëw def benn cuillère à soupe de sucre. ñu bëri nag parfois benn cuillère à café. léegi xool leen yéen a ngi gis farine bi fu mu nekk levure bi fu mu nekk danga koy def fii dangay gas fii doo ko mettre au contact gis nga teg ko ci ruq bi gis nga fii laalul levure bi nga muur ko ak farine bi gis nga muur ko ak farine bi du nekk en contact ak levure bi comme ça du ko mës a désactiver. léegi damay jël 250 millilitres yi def ci xaaj bi ci digg bi maanaam fi suukar si ndox bi dafa war a cedd fi suukar si ak levure bi nekk fa laa ko def. léegi nag gis nga ko nii ma yëngal tuuti gis ngeen ko ma yëngal tuuti luy recette bi pizza ma chérie. ayca ma daal di xaaral ma ñëw am na koy wax waxu fataaye foofu xaaral ma ñëw. léegi dañ ciy def 3 cuillères à soupe d'huile d'olive gis nga ko da ngay def nii rek nat 3 cuillères à soupe d'huile d'olive gis nga yeex na. daal di commencer ci centre bi gis ngeen ko nii ci centre bi di jëkkati di yëngal gis ngeen ko gis ngeen le fait que ma def tuuti ndox ci centre bi dafay permettre levure bi mu seey comprendre ngeen da koy permettre mu seey tuuti gis nga yëngal levure bi seey na gis nga voilà nga daal di ñëw dolli ndox 250 millilitres bi normalement lépp daf ciy dem boo respecté mesure yi lépp daf ciy dem waaye ku mënul respecter mesure su ma paree pat bi yow consistance ngay xool dégg ngeen maam. jël leen gis nga ko nii benn air duggul comme ça dafay tàng comme ko mu nekk ci pot comme bii panzani bii gis ngeen genre yi day am Auchan soo leen ko jëndee ma da ngeen di ñëw rek yokk assaisonnement comme nu may ñëw def nii assaisonné ko tuuti rek dindi kase acidité tomate bi def tuuti huile d'olive yëngal ko su ma ñemee xorom bi su xorom bi doyul ma dolli. voilà ay ci gis ngeen ko nga yëngal fi mu ne nii tey jii moom sauce bi ma dugalee pata pizza yàggul pata pizza bii ma leen defaral nii mi ngi ci sama chaîne soriwul te defaraale naa sauce tomate. ay ca nga daal di koy ubbi gis nga. gis ngeen nu mu gonflé gis ngeen. boo utiliser farine de man huile laay utiliser gis nga dégager gis nga ko nga dégager gis nga mu wàccaat da ngay dégager gis nga. lii lan moo ci jafe mes amours. ayca lii lu ci jafe ku raté recette pat bi wàccal tuuti rek ci sama kii page nga fa fekk recette bi ndax tudde naa ko semaine bële. gis ngeen pat bi nu mu mel gis ngeen nu mu mel gis ngeen nu mu rafetee gis ngeen consistance pat bi nu mu mel gis ngeen nu mu nooyee vous avez vu. Est-ce que vous avez vu? Vous avez vu? Ay 450 grammes de farine bi ñaari pat ngeen ci am ñaar gis nga benn bi day xaar fee su ma jël papier sulfurisé ça va être super facile boo jëlee papier sulfurisé lal ci table bi
gis nga ko yéen a ngi gis amuñu nëbboo nga lal boo lalee gis nga ko ni portion bi mooy ñëw nekk benn pizza gis ngeen ko ni ñu teg kii lañ siy defee semoule fine wala farine man moom huile d'olive laay defee. léegi nga def nii commencé wàcce gis nga bu côté bi tàccee nii rek su dee yéen a ngi gis wax leen ma soo leen gisul tamit ngeen wax ma gis nga nii rek nga koy def topp rondeur bi yéen a ngi gis nga léegi nii soo defee day commencé di bañ du boo tàllalee muy dellu doo paniquer de da ngay retourner gis nga da ngay retourner soo retourner soo tàllalee rek mu nangu gis nga yéen a ngi gis togg astuce la ak ay petits secrets yu ndaw gis nga soo ko xamee gisuma lu tax ngay paniquer togg normal ngay def normal ay ca comme que def naa ko ci papier sulfurisé ba pare su ma garniree ba pare soog ko bëgg a déplacer day jafe donc damay jël aussitôt sama plat four sama plat bi nga xam mooy dem four ma placer ci pizza bi pat bi gis nga nii rek nga placer ko ci nga placer wu ne plateau bi mooy dugg four kii sauce tomate yi nga xam moom dañ ko assaisonné waat sànq moo neex ba dee ñu def ci digg bi rek ngay jël di tourner gis nga ko gis nga ko waaw sa sauce tomate ba partout rek ngay sànni gis nga ko un peu partout lii la moo si jafe papier jambon bi un peu partout yéen koy daggatee yow tam bàyyi li ngay def dafa xaw a jafe mais soo leen amee mozzarella kii bii jaay Sénégal ci Auchan bi rek ça fait l'affaire bu ma nekkee Sénégal boobu laay defaree pizza sans aucun problème bii moom am na Sénégal mais day cher nag wax dëgg neex yàlla dafa cher. dama bëgg fromage nag ci pizza moom. fu ne ñu ne fa jàpp benn jël leen di loo leen waxati bëgg naa dégg lu ngeen wax de li ngeen wax bëgg naa koo dégg de ayca léegi ma jël nag sama mix bi nga xam mix pizza la day dem si pizza nga daal di ci wis tuuti gis nga ko mu yem rek sur son mu jox ko xel bu neex pizza bi di génn di xeeñ neex coow bi jëpp sagar du xeeñ bal du tàkk ñu daal di dugal si four bi ni muy mel day rafet te du xëm ci suuf vous avez vu voilà léegi nga yor sa kii daal di découper gis ngeen nga découper ani seen pizza yoolaa bi ayca gis ngeen ko jeex na li ngeen ma jege woon na ku ne ma jox la paar gis ngeen ko ngeen am seen pizza bu ne muut super bon chaud délicieux. Je ne cuisine pas plus lii lu ma ci yokk dara lii lu ma ci yokk ngeen dóor ma neex na leen.